bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp nu fab sunu pas-pas sunu wax ak jëf yëpp teg ko ci taqwallah saa bu nu koy wuy ji ñun ñëpp yàlla na nu fekk nu doon dëgg jullit amin tomut bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci xew-xew bu am solo bu yéeme bu am ci weer wi nga xam ne ci lañu toll muy weeru rajab bari nay xew-xew waaye ba ci jiitu te àddina bépp xam ko jullit bu nekk war na caa jàngat mbiram digganteem ak i moroomi jaamam ak digganteem ak boroomam xew-xew ban la al isra wal mi'raj muy guddi gi nga xam ne ci la yàlla rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko Makka yóbbu ko al masjid al aqsa jëlewaat ko fa yóbbu ko fa ko soob suñu borom mi ngi ñu koy def li ci alquran subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir am na feneen fu muy waxit donte suratul isra lamboo na lu bare ci ay jàngale wéetal suñu borom ma nga ca ak waajur ma nga ca ak yeneen yu bari ak teraanga ju yàlla leeral la doomu aadama yi ci nu mu leen tarale tànn leen ci biir mbindeefam yi loolu nag ku ca bokk bu mu ko yàq tànn suñu borom la waaye suratu an najm suñu borom ma nga cay wax bu doon ñun dañ naan day joxe firnde ne li feek delluñ ñi ngi fekk ak a sox lii mu leen di wax du dañ kii ngeen àndal ko ànd ak sagoom la dara jàpp ko cim xel sakkantuma mbewte ndax du waxe bakkanam lu mu wax rek yàllaa ko wax loo yàlla mi xamle moo ko xamal te lu mu wax rek yàllaa ko wax loo dem na ba naan mbaaru da ngeen di werenteeg moom ci maa gis moo ne gis na fa ba ko yàlla wooyee loo xam ne kenn mësu koo teg bët lu ko jiitu te mën naa amit kenn du ko teg bët ginnaawam laqad raa min ayati rabbihi al-kubra muy xew-xew boo xam ne dafa daje ak at mu metti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu ko daan wooye amal huzn la ko ca daloon te ku nekk war caa xool boppam ci ay jaar-jaaram xam ne loolee jaam simple jaam bu mel ni noonu dana jafe lool mu daje ci moom te tàgguwut ak sagoom moo tax bi yàlla waxee ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana wala iswatun xasana royukaay yi ngi noonu daa mat sëkk dara saa boo xoolee sa mbir rek mën ko jàng ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at moomu dafa daje ak ñaar ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a jege buñ ko mënee wax gën koo bëgg gën koo jàppale ci lii mu doon woote ñu fàttali ne laata ñu ko laata ko yàlla di wax ne qul ya ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia booba dara xewutoon seen diggante ak ñoom moom lu dul jàmm doon nañ ko wooye Muhammad al Amin ndax ku daan dénkaane wóolu nga ko ci sa alal wóolu nga ko ci sa kër waaye ba mu demee ci penc ma ni inni rasulullahi rek la ay di bëgg a doon mburi sarax ku ci nekk di ko joxañ waaye ñaari ñii mu ñàkk ci at moomu nag ñoo dalaloon xelam lool ci ne féeg mi ngi fi kenn du ko jaar sàkk am na ci ko soxna la woon ci moom Xadija radiyallahu anha soxna Xadija moomu ba ko Jibril jëkkee dikkal ba tax ñu di ko wooye yaa ayyuhal muzammil ak yaa ayyuhal mudassir daf caa jële lu mel ne bu doon ñun tiitaange
ba mu ko nettalee mu ne ko loolu moom yow moom yàlla du la teg dara lu lay metti na sam xel dal la ko jiitu boole woon na ko ci ab liggéeyam ba wóolu ko ca ba di ko liggéeyloo muy yokk mu di ko xam ba yàlla dogal diggante bi moo ko jàppal boppam at moomu nag ci la ko yàlla jël muy benn keno bu dëgër bu mu wéeru woon ñaareel ba it diir bu gàtt lañ ko teg bàyyi taxam bu ñuy wax Abu Talib nga xam ne moom itam nit ñi rusé woon nañ ko kenn mësu koo tudd wala nga di ko joxañ waaye saa bu ci am xel demee ci Abu Talib rek koo ko delluwaat gannaaw at moom it la ko yàlla jël fan yu néew lañu rawante amatul jàmm nag amatul salaam jàmm ak salaam li ñu niróo bokkuñu wute na tuuti mu ne waaw na dem fu ñuy wax Taif bokk moom ay bokk nga fa yoo xam ne xëy na su waxee ñoom danañ ko déglu ba jéem koo génn ci dana mën a wéeru ci ñoom ba mën a génn ci xat-xat yi mu nekk ku nekk it war naa xool boppam ci diggante boobu ñi la gën a jege gën laa jàppale gën laa def keno booy wéeru ñëpp yàlla jël leen ci diir bu gàtt fa mu am yaakaar ne boo fa demee danañ ko yiir ñi ko ñu yiiree woon danañ ko aar la fa xew fa soxna Aysa daana ko laaj noo def ak gaaya mun na ko sa bokk yi daal jaar na ma ak ñoom fañ jaar fa ma jaar ak ñoom ñu jaar ak man fañ jaar ak ko du daw yaram waaye muyuñ ko fa jàmm muyuñ ko fa salaam moom itam dalal luñ ko gàttandu wuñ ko waaye dañ ko gunge nag ci lu kenn mënta nettali loo xam ne kenn bëggul ñu di la ko gunge ci ab dëkk ba fay jóge mu dellu siwaat Makka nag ca nite ga ànd ak njàqare loo xam ne lenn njàqare mënu koo féete kaw xamut fu mu jëmati ku muy waxalati kuy dallum xelam amatut coono ya gën a metti njàqare gën a tas yaakaar gën a tas ci fa mu demoon njàqare gën a metti gën a bari kon day mel ni ci diggante boobu lam gënoon a soxla ca wàllu nite ga mooy ku mel ne ñooñaa rek wuutu leen ca lañ ko doon defal waaye mu tëwoon ticc ci diggante boobu nag ci la al isra wal mi'raj amee mu mel ni yàlla daf koy wax ne su fekkee waa suuf dañ laa tànc xatal la fa ba xëjatoo fa waa asamaan moom dañ ne woon siiw nga ñëw fa ñoom yaatal la dañ la yàkkawli ko di nim sa nga ñëw fa ñoom bu fekkee waa kaw waa suuf foo teg ñu ne la du fa waa asamaan moom kenn ku nekk mu nga ubbi lam am ci fu yaatu te doon ñaan yàlla mu gën a yaatu ba mu dalal la fa rikk ñëwal bu fekkee it njàqare lii la dal daa àgg foo xam ne mënoo koo wax ak kenn waaye ku la xamoon démb bu la gisee dana xam ne ku jàq ngi nii ku tiita ngi nii ci melokaanu nit ki xoolal rek ne sa bët na jàkk ci la yàlla waajalal li ko yàlla waajalaloon nag mooy su ko nit ñi defee nii ci kaw suuf yàlla moom waaj jekkoon na bu yàgg ci dalal ko foo xam ne fi musuma dalal kenn te duutu fa dalal kenn ba mu ñëwee nag dem ba dikk ci tënk xew-xew ya bari na lool waaye nag diine jim yoroon di ko woote am na ca kiilu na ca jëlee na ca loo xam ne mosu ko am ndax ba mu ñëwee di metti li aw yoonam am na ñoo xam ne dañoo jóg rek dem seen yoon te dellu si waatu ne kii moom dañuy wax kenn mënu ko dégg ndax fa mu wax ne fa la demoon am na ñu ko xam dañuy takk def ay fan door fa àgg wàññi ko waat def ay fan door fa àgg door ñibbi si waat moom mu ne dem na fa ñu ne waaw tàmbali ko nangul mu ne jàllaat na foo xam ne fii lii ak laa ñooñu dem nañ ci duñ ñëwaat ci pas-pas ak ci jëmmi nit rek maanaam dañoo laxas dem ne fii moom xëjatuñ fi ñoom ndax lii mënuñu ko dégg ëpp na seenam xel ñu fàttali nag ne dëgg-dëgg jullit tënkuwut ci xelum kese rek loolu neex jàpp loolu neex bàyyi déedéet suñ jamono nag am na ci am na ñooñ dañ naan luñ gisul duñ ko gëm
waaw bokk yi ci wax ju teggi ne nit ki day ñëw rek ñu ne ko diwala jur rek mu nangu mën na maa yem foofu kon lu kenn mënta xam lu kenn mënta gis dana ne gàññ te ni dem naa barab sàngam ñëwaat ci guddi gi yow mën a gëm ci suñu jamono am na fu nit di dem dugg ci fafal naaw mu def ñaari fan mu woote na àgg na bu ñu waroon fas wala gëléem wala oto sax di ko dox ñaata weer lay doon lay yàgg lool kon boog ku ñuy wax Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu moom ba mu ñëwee ñu wax ko dane moo ko wax ca làmmiñam ñu ne moo ko wax de mu ne wax na dëgg foofa it xàmmee nañ fa dëgg ñi gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ba daa ko dénk seen alal ñoom dañ ne ginnaaw Abu Bakar a ko wax rek moom ay ca ndax Abu Bakar gën si na ko nelaw daa mel ne atom war a cekk ca la gane woon adduna du lu nekk rek lay nangu waaye it jullit yi xàmmente nañ ci ne kii kat mooy dëgg-dëgg jullit kee naafeq la kee moom daa génn ci diine fat dem yoonam ci loolu nag ci la lislaam dugg ci ay loxo yu set wicc yoo xam ne yàlla da koo boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lu mu wax rek ñu ne ay ca léeg-léeg daana wax ñu ne ko lii a wahyun am ra'yun waaye lañ ci jublu woon du diingat ko du yëjji ko waaye lañ gëmoon mooy ñoom dañoo nekk ay actionnaire ci diine ji lu yàqu ñoom la yàqu wuuteeg suñ jamono lool da ngay dégg ñu ne yéen ñi moom dëkk bi waaw ab dëkk boo fa amee kër am fa njabar ku la fa ëppaleeti waaye saa su nekk dañuy gën a diw ñoom ñoo ko moom kon defar ko ñoom la war lu ci nekk ñoom la war waaye ñi may wax nii moom dañoo gëmoon ni lislaam seen deret ak seen alal lañ teg lu mu laaj ñu joxe ko ca ba tax su yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosoon a wax te la muy wax dañ doon lu leer luñ xam loo xam ne kenn du ne lu mu bëgg a wax lu mu doon su fekkee dañ ko ne gis-gis la nag a wax yun am ra'yun mooy ndax yaa ko gis-gis rek la wala wax yu la yàlla la ko yónni bu nee ra'yi la ñu ne ko nañ ko teg fii ñu waxtaane ko ndax ñun ñi ay actionnaire lañ ci yëf yi lu yàqu ñun la yàqul te duñ seetaan muy yàqu donte xam nañ ne du waxe donte gis-gisam la du wax ci bakkanam waaye njàngale mu rëy mu naroon ne wéy la ba suñu jamono jii di si topp nit ki di ko topp ba fu mu joxoñ rek nga daal di fay jëm déedéet su fekkee li mu bokk li mu lay joxoñ ci yëf yi la bokk yéen a ko bokk da ngay gëm na ko yéen saxaaba yi gëmee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu yàqu yow la yàqul ba buy tas doo am foo jëm noonu lañ ko gisee woon bu fekkee wax yu rek nag ñu ne ko loolu moom bakkan ak alal lu mu laaj danañ ko joxe xàmmee nañ ca bu baax a baax ñi gëmoon dëgg-dëgg ak ña newoon di ci ngiñ tangañ ak ña nga xam ne gëmuñ woon dara nekk ci biir waaye it ci loolu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram tàmbalee tàmbalee yaatu tasaaroo sax day mel ne yàq waaye yaatu tàmbalee yaatu ba ay giir yu si jotagu doon jot ci ba yëf ya àgg Madina bañ woo ko ne ko kon boog su fekkee foofu dañ la faa tàmbalee xajatoo fa yaatootu ci yow te nga ñëw fii ñu dalal la mooy ab yaat yooyu ngeen di dégg bañ koy teertu ñu di ko wax di ko tatagal kenn ku ci nekk naan sama kër lay wàcc aka wuuteeg kum jub sa kër nga mu tëj buntu këram ba muy génn Makka dem Madina nee na woon daa geesu ne ndaw fu ma bëgg ndaw fu ma miin foo xam ne tey bu ñu ko doon séddale faw sama wàll génn buñ ma fi génne wutoon de du ma fi mas a génn mukk waaye lu nekk rek wal aaxiratu xayrun laka minal uulaa jëm ko waxoon lu ci nekk la mujj mooy dàq fuuf la weesu gis nañ ko ci Madina la lislaam tàmbalee di yaatu ci adduna bi ba agsi fi nun kon xew-xew la boo xam ne saa bu ñëwatee jullit yi war nañ koo jàngalante nu mu gën a yaatoo ci wàllu muñ ci wàllu nangoo dékku ay nattu te boole ko yaakaar yàlla rek xamoon na ne yàlla fàttewu ko te mi ngi koy gis lu ko waaye mën a teg dalay bàyyi yàlla mus sa tontu mus sa joxoñ kenn mus sa xoole kenn yenn gët ndax yàllaa ko waajaloon kon bokk saa bu ñuy wétee war nañ koo jàngale war kenn ku ci nekk xool ñoom dëkkal su fekkee dañoo jaar ak moom foo xam ne waruñu faa jaar ak koo dëkkal mu xool na yonent bi doon def digganteem ak waa Makka ak waa Taif
ndax ba ko yàlla yónnee ndaw ne ko loo bëgg ci waa Taif gi da ne ko yàlla nga leen jéggal dañoo xamul rek ndax ëllëg si bi mën naa am seenu njaboot bokk ci lislaam ji bokk ci diina ji te loolu mooy la wér ndax ko xam mag xam Taif xam nga ne diggante bu jegee la boo xam ne bii dox ko du dara kon boobu xew-xew bi mooy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar li lislaam di bari wute lool ñi ci ëpp daal nangu nañ lool bu dee ci réew mi it am nañ ci xew-xew boo xam ne moom itam du sut fan yi rek dajewul kese ndax guddi googu ci la yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne loolu rek la ko masa woo boobu ñoom mu jox ko muy julli juróom kon boog danañ ca dégg ne ñorub julli juróom ci ab jullitit koor yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaam bu dee aj daf ko ne walil neel nit ñi lillahi ala nas hajjul bayt su dee asaka dane xuz min amwalihim sadaqa waaye nag julli moom daf ko ne ñëwal ba fi man mu ñëw moom ba fa mu ñëw ba fa moom mu yeewi kam àndaloon ne ko négal tuuti mu nekk tuuti mu jox ko la mu koy jox kon foofu it bu fekkee dañoo am kilifa gi sëñ bi doon waxtaan doon fàttalante léegi daf cay feeñet ñi koy tuddoo dañoo bari lool naan dañ koo bëgg waaye kuy wax ak bëggam ko na xool digganteem ak julli juróom ba xam nu mu demee mooy anniversaire boole ko tabax jumaa foofu it lay dog na fa boole ko bind kaamilu alxuraan te alxuraan li ko fi bàyyi bind ko la inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduun li ko fi téye ba ñun ñu jot ci foo dem ci àddina bi soo ko waxee ñu xam ne moom ngay wax bind moo ko fi téye kon boog bayoon na ca waaram moo ne bu dee weeru koor yi daana wax ne day suba de la weeru koor bi tàmbali ku ko mën a booleeg liggéeyu sëriñ bi booba liggéeyu sëriñ bi gën a ñor ñëpp donc li daa yalwaan daa ko ñaanal ña ñuy yalwaan bëgg ñu salax leen gaaw yàlla na nga fekk matuk jumaa ji lañ daan wax defoon nañ ne jumaa ji du ma sa mat mukk ndax yaatuwaay ba ak nañ ko daan liggéeyee waaye daan wax ne ku mën a boole koor gi ak liggéeyub jumaa ji na ko boole ku leen mënta boole na bàyyi liggéey bi te woor te ku amut loo woore it bu mu ko defu lay na ñëw danaa ko jox loo mu woore ba wori kon bokk bis bu nekk ak i fàttaliko wa dhakkirhum bi ayyaamillah am na lu ñu cay fàttaliku bu ñu koy fàttaliku war nañu fàttaliku julli juróom kenn ku ci nekk nu mu def ak moom war nañu fàttaliku bu ñu tuddee julli juróom tudd nañ bokkam yépp bokk yi diine buñ ko misaalee jëmmi nit mënoon ni nit ki ay reyam rek moo ma neex wala bokk ay gëtam ni ko yàlla bind kese moo ma neex ci moom wala ni may doxee ma neex wala kawaram nga ni mu koy jarte moo ma neex déedéet da ngay boole lépp wala nga bàyyi lépp afa tuminuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd déedéet diine udxulu fi silmi wala fi salmi kaafatan lañ wax kon boog bis bu mel ni su ñëwee lu mel ni xew ci ku mel ni ñëw ci ba ñëpp di waaj ngir wuy ji ko kenn ku ci nekk buy ñëw moom bu mu ñëw Tuubaa mukk te julliwut suba bu julliwutoon gee démb na xool waxtu yam julliwut yépp mu julli ko dooroo ñëw wuy si woote bi ndax kiñ fi wooteel kat anniversaire am mooy bis bi julli wàcce waaye it tabax na jumaa joo xam ne booy dugg ci dëkk bi moom ngay jëkk seen booy génn tey gestu moom ngay mujj seen ba fi mu toll nii moo fi gën a ëpp ak njëg ba sëñ bi fi nekk yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal mi ngi ci woote waat kon boog bu kenn ñëw te julliwul suba bu fi kenn ñëw ba demit di fi faat waxtu su boobaa wàccoo woo ak la nga ko war a jox yàlla na yàlla dafa dëgg topp te mosu see nekk bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin